voilà merci beaucoup amis téléspectateurs ginnaaw bi demee li nga xam ne moo di publicité daal di dikkaat seetaan nañ li nga xam ne moo di bande annonce li nga xam ne moo di programme bi di 72 heures boobu nga xam ne nii moom la ñuy waxtaanee tey mooy di 72 heures de benn bras fële ci quartier Mbaye Fall Ousmane yaa ngi woon fu am solo li nga xam ne nii moom moo di 3e jour bi ñetti bu fi ñuy tëjee li nga xam ne moom moo di xatmu yi waaw yaa ngi woon foofu. waaw léegi bu ñu ñëwee comme niñ ko waxee si samedi bi incha allah muy bisu gàmmu gi bu ñu yegsee si la ñuy tëj ñetti xatmu xatmu yi nag ñu wax ne bu si njëkk dañ koy yéene suñu waajur yi nga xam ne ñoo doon dund ak ñun te it lii ñuy def xëy na ñoom ñooñu si nàmpatal gunge ñu si ba ñu mën koo def ñu ñaanal leen yàlla gën a yeesal yërmandi si seen kaw beneen xatmu bi si des am na ay mag yu ñu ko doon àndal ñoom te mag yooyu wax dëgg ñoom ñu ngi si koñ bi ba tey ñu yéene leen ko ñoom ñaanal leen ndax yàlla may leen wér yàggal leen fi ñu yàgg di ànd ak ñoom beneen ñetteel xatmu bi nag ñu yéene ko suñu bopp muy ñun ndaw yi nga xam ne ñun ñoo si yëngu ndax ñëpp xam nañ ne jamono dafa doy waar te it pakk-pakk yi yàqal doomu aadama surtout ndaw dafa bari waaye léegi nag ñu ñaanal si suñu bopp ñun ñi nga xam ne ñu ngi siy yëngu liñ siy jot a def as tuut yàlla nangul ñu ko barkeelal ñu ko waaye it yàlla dimbali ñu ba nga xamante ne pakk-pakk yi gàllankoor ndaw yi ñun ñu mu muccal ñu si macha allah waaw te muccal si loolu mooy li nga xam ne mooy ñetti xatmu yi nga xam ne moom lañ tasaare noonu ci ay pàcc yu wuute. waaw léegi nag ñetti xatmu yooyu bu paree am na ay woykat yu fay ne muy tàggkat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu mel ni ñoom Baara Ñas du ñàkk it ay kilifa yoo xam ne dinañ fa nekk ñu mel ni suñu chef de quartier ak yeneen kilifa rek yoo xam ne dinañ fa jël kàddu ñoom bu ñu jëlee kàddu ba pare ñu nit dinañ fa jël suñu kàddu ñun nag souvent bu ñuy jël kàddu du ñu waxtaanee si kàddum oustaz bi ndax oustaz moom li muy tagg si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo koy def xam na ko muy oustaz Ale Mangane li waral it ñu tànn oustaz Ale Mangane ma leeral ko suñu wayjur bu góor ba ñuy dund ak moom daf ma doon xamal ne si jamono yu mujj bi su may defaat gàmm ndax toog na lu mat ay at defu ko ndax yaramam sutante woon waaw mi ne ma rek bi su may parce que dafa am sama benn jour may def anniversaire sama soxna woo ñoom oustaz Ale ñu ñëw fa ñoom ñoo doon def xam nga seen mbir yooyu jigéen yi ba ma paree nag ñuy waxtaan mi ne ma man de gàmm bu ma ko fekkeetee man dootuma wax sa oustaz bii nga may woowal ak sa woykat yi ñoom ñu ñëw taxaw bis bi waaw muy oustaz Ale Mangane te boobu moom xamul sama mbokk la damaa xamul nag man damaa xamul Mangane Jolof la damaa ko waaye bi mu njëkkee joxe envoyé kii dama ne Alassane Mangane mii de bu néewul sama mbokk ci xam naa ne jege na ko am naa yaakaar sax ay jolof-jolof nañ macha allah waaw looloo waral nit comme góor gi loolu la yéene woon ñu ne bu fi jigéen li mu yéene woon rek la ñuy continuer léegi nag ñu ne nañu woo oustaz Ale moom it bañ ko waxee wax dëgg yàlla mu ne ñun ni ngeen ko bëggee ak foo leen ko bëggee sans condition noonu laa koy defee ayca loolu mooy li nga xam ne moom mooy 3e jour mooy 3e mooy 72 heures ñun nag bu ñu fay jël parole ñun xëy na suñu parole dina jëm si jamono bi ak dund yi daaw ñun dañu waxoon si xusnul xalq maanaam jëf ju jikko ju rafet ren nag suñu xalifa dafa waxoon ne nañu waxtaan si makaarimul axlaaq mooy temu kii bi gàmmu bi temu central bu gàmmu bi ren mooy makaarimul axlaaq ñun nag si makaarimul axlaaq boobu ñun tànn nañ si ñaar yoo xamante ne incha allah loolu lañ bëgg déroulé ñun suñu waxtaan benn bi muy sutura parce que gis nañ ne sutura manqué na lool si jamono ji ñuy dund nii tey beneen bi mooy temps temps boobu nag dinañu góorgóorlu ba nga xam ne oustaz bi ñëw waxtaan si aljuma bi incha allah temps boobu lay développé parce que tamit xool nañ ne li ñuy rey si suñu temps si lu inutile dafa bëri waaw ñun nag si côté yooyu la ñuy féete maanaam jéem see ñaax suñu bopp ndax souvent dinañuy wax ne lépp lu ñuy wax rek suñu bopp lañ si njëkk a ñaax ndax bu ma xëyee tey ne nit kat bàyyil di perte sa temps si rien man dinaa fexe ba góorgóorlu ba ëllëg yow mi ma koy tere doo ma fekk ma nit may rey sama temps si lu rien waaw looloy waral ñuy bëgg thème yi mel noonu di ko waxtaanee ak suñuy morom waaw ku nekk ñu fàttaliku bi ñu paree nag après ñu continuer gàmmu gi incha allah ba fu mu yem rek. jërëjëf Seydina Ousmane ci leeral yi nga xam ne nii moom moo tax tey jii ngeen teew fii ci li nga xam ne moom moo di plateau SM5 TV rawatina ci émission bi nga xam ne moom moo tax coow li ci pind bi yaakaar naa tey ñu umpale woon ñu ne wax naan la bande annonce bi programme lan la programme bu kan la programme bi naka la demee yaakaar naa yéen ñi ko doon laaj di ci am ngeen tey li nga xam ne moo di réponse
Ousmane leeral na ko macha allah di doom ci suñu papa jooju nga xam ne moom moo waraloon li nga xam ne mooy 72 jours benn bras yooyu Alaaji Mbaye yow en tant que yow yaa yor wàllu ci lépp loo xam ne nii moom moo di organisation ana ñaari at yi nga xam ne nii góor gi bi mooy deuxième année ngeen koy def première année bi ana nag ngeen ko taxawale wala ban réussite ngeen defoon ba première seen première organisation avant bu papa bi nan ngeen def ba réussir ko ak aussi bii di ñëw la yan matuwaay ngeen taxawaatee pour que bii gën a réussir. incha allah alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di ko gën a doolee sant ndax laaj nga laaj bu am solo ndax mbir mi dafa am fu mu doore comme ni ko Seydina Ousmane waxee ndax yàlla dafa dogal buy juróom nekk imaamu raati bu koñ bi ba ni mu fa jógee ki toppoon ci ginnaawam nekk imaamu raati moom tamit ba ni ko fa yàlla jëlee yàlla dogal mag yi jëlaat Ousmane mi nga xam ni mooy xalifa Bayar tegaat ko si kanamu jàkka ji mu nekk imaamu raati bu koñ bi moom bi ñu ko defee imaamu raati bu koñ bi bi mu ñëwee dafa ne li fi sama baay defoon ak li fi mag yi defoon du ma ci wàññi dara xanaa dama ciy yokk ci lancé boobu la nekk ba fi ñu toog nii di wax nii moom loolu moo indi lii mbir mi moom bi mu ko décidé xalaat ci tombeeg ñun tamit yàlla dogal ñu si doon waxtaan xalaat nan la ñuy def ba jéem a taxawal lii yàlla dafa dogal mu woo wax ma ko laaj ma ci sama xalaat man tamit ma wax ko ci li nga xam ne rek moom laa ci am yaqin ne lu baax la rek am naa yaakaar ne buñ ci sóoboo ndam rek lañ ciy am ci logique boobu kese lañ demee ndax bi way juróom génnee àdduna yaakaar naa ne toog nañ ñaari at yoo xam ne defuñu ko moom ci la ne bëgg naa ñu defaat ko waaye ci nan ñu xalaat moom ci la idée bi ne su ma sañoon kat ñu defee ko nii ak nii ñu li góor gi daan def ñu yokk ci kon ñun dañoo yokk wàññiwuñu 72 heures ñëpp xam nañ ne metti na ñetti fan bu ko taxawal ci mbir woo ay nit wala fu ko nit déggee ñëw ay fonds moo koy def ak ay démarches mais ñun yàlla dogal na koñ bi ñu dëkkee yàlla dafa dogal ñu am nekk ci koñ boo xam ni koñ bu solidaire koñ bu am solidarité koñ boo xam ni yàlla daf ñoo dimbali lu kenn dugg bu ko xëccee rek ñëpp jàpp ci. te loolu nag mooy yoon parce que dimbali ndax mbir mi gàmmu gi ci maanaam ci semaine lañ ko taxawal ànd ci ak yéene nag ndax yéene kese moo am solo gàmmu gi buñ koy taxawal amuñu benn budget programme wuñ ci dara mais yàlla dogal na bañ ko gàmmoo ci ñetti fan yi muy alxamis ajuma ba samedi mooy bi paase mi première édition bi yàlla dogal na bañ ko gàmmoo ba pare dese nañu xaalis bu ñu mën a jox sax suñuy gan ñu paas ñibbi jóge woon fu sori dese nañu lu jëm ci wàllum ay ceeb ak yu demee noonu yu ñu mën a sax yóbbu ci daara yi joxe ko fa kon loolu engouement gis nga moo koy def ak solidarité yàlla dogal na bañ ko tàmbalee ñu commencé ko yàlla def lépp jàppandi dara tardewul mais ci loolu dafa am ñu si doon jàpp wala waa koñ bi seen bopp ñoom ñoo jël kenn ku nekk dërëm ak ñaar dërëm wala am ay relation ak ñoo xam ne ni tey jii war nañ ci mën a ñu jàpp ñu dem suñu envers ñoom. waaw xam nga nag mbir mi bañ ko commencé man ci wàllum démarche Ousmane ba mu waxee man mbirum carte yi Ousmane dafa ne nañu def invitation rek bu mu am soutien ku am yéene def si nag te yàlla tax di nga ñëw def si moo tax bañ koy def amul benn autorité boo xam ni yëkkati nañ carte sax jox la carte invitation lu tax loolu waxuma laat lu tax loolu waaw xam nga mbir boo koy def te yàlla yi kese tax comme ni ko Ousmane di waxee même donte bu fekkee ne ndox kese la ñuy tànk di ko naan sax nañ xam ne lii la ñu yàlla jagle ñun dañoo amoon yaqin ne rek ñun buñ ci duggee rek dinañ ci am réussir te xam nga léeg-léeg autorité yi nga yëkkati sa carte jox leen wala nangam ñu ñëw maanaam lañ lay jox du ko mate waaye bu ñu ñëwee dañuy taxal voilà dañuy loolu lañ doon bañ loolu moo taxoon joxuñu benn autorité yàlla dogal na bañ koy def tamit
benn autorité ñëw fa ñun ak suñuy wayjur ak suñuy soxna ak suñuy doom ñoo ko taxawal ci ñetti fan def ko mu doon ñetti fan yoo xam ne nii tamit ñun bañ ci jugee ñun yëg nañu yokkute bu baax a baax a baax a baax loolu moo waral ren 2e édition bi ñu ni waat bu ñu deful raw la ñu defoon daaw ci kàttanu yàlla bëgg nañ def lu tolluwaat noonu loolu moo waral loolu moo doon première édition bi. loolu mooy 2e édition bi j'espère am na ay coppeeku yoo xam ne ni am na ci wala ba tey ci même engouement bi kii bi ngeen jël. waaw ci même lancé boobu lañ nekk rek parce que ligne droite la rek parce que yaakaar naa ne daaw li ñu defoon ba am ndam buñ ci tegaatee suñu tànk dañ ciy gën a am ndam rek waaye duñ ci kii ci lancé boobu lañ nekk moo tax pratiquement fu mu toll nii dugg nañ ci bu baax parce que gàmm gi lañ doon xaar rek mu jàll rek bu ko defee ñu mën ci sóob bu baax ba tax na carte invitation yi ñu doon defar ak yooyu yëpp commencé nañ tirage bi xam naa ne bu yàlla dogalee ci biir semaine bi incha allah dinañ ko commencé joxe lañ ci defoon rek noonu lañ ciy defaat mooy dem ci kër kilifa yi toog ci waxtaan ak ñoom xamal leen lañu nekkoon kat daaw moom lañ bëgg a taxawalaat ren nañ ko defee woon rek noonu lañ ko bëggee defee waat kenn ku nekk na xam nga sa bopp kenn ku nekk lañ ci defoon daaw boo mënee defaat lu toll noonu baax na boo mënee lu ko ëppit baax na ci lancé boobu daal lañ def amuñu budget amuñu ne duñ ne mënuñu ne kenn kii ak kii moo koy financé mbir mi daal yàlla ak yonent bi lañ koy defal ñoom ñoo ko téel seen bopp kon daal ñoom ñoo ci loxoy suñu borom ak loxoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 12 heures boobu njàngam alxuraan bi ñaari fan ngeen wëlbatiku ca 2e jour bu ñu def fa xadratul juma yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xam ne nii dafa am solo rawatina nag guddi gi nga xam ne moom mooy guddi ñetteelu fan bi ngeen war ci béggal tagg suñu yonent bi waxtaane ci aussi li nga xam ne moom mooy ay orientation par rapport ak thème bi ngeen jël loolu dafa nekk loo xam ne nii képp koo xam ne nii tey defoon nga ci daaw yaakaar naa ren di nga ci def loo xam ne parce que njëriñ la boo xam ne loo naan loo ci def lu nekk rek suñu borom moom moo la koy fay léegi ana yan matuwaay ak nag ngeen préparé pour li nga xam ne moo dem terrain waaw xam nga mooy comme li ma la wax sànq rek ñun yàlla dafa dogal ñu nekk ci koñ boo xam ne dañuy xàccandoo di dóorandoo fu mu toll nii moom ñi ci war a àndal ci liggéey bi yëpp kenn ku ci nekk ndigal rek ngay xaar waaw ndax moom ñun moom yàlla dafa ñëw dimbali ba maanaam lu ñuy dugg lu nekk rek bu ci kenn demee rek day yóbbaale ñëpp waaw ñun duñu yàlla daf ñëw dimbali ba kenn du toog di xaar sa morom ay bu diw deful lii du ma def lee wala kenn waxuma lii wala kenn defuma lee yàlla dimbali nañu ba fu mu toll nii man kott ak sama jëmm ju ndaw ji su ma demoon léegi rek ne nañ defee nii wala nii rek jeex na loolu mooy ànd nag loolu mooy moom defar day yomb yàlla dimbalee ni macha allah kon daal lépp yemb na ci li nga xam ne moom moo di li wax ci wàccaayu li nga xam ne mooy ñetti fan yooyu noonu incha allah voilà mu ngi noonu merci beaucoup amis téléspectateurs de la SM5 TV yéen a ngi ci seen émission bi di coow li ci pind bi bu ko defee seen Ousmane yaakaar naa ne léegi nag dañuy dugg fi nga xam ne moom moo di ñu woote parce que dëgg la programme la boo xam ne nii xëy na ni ngeen ko jëlee wala xëy na yéen it ngeen ko amee defee ko noonu war naa gën a mën a yaatu ndax xëy na autorité bi dëgg la ñoom bu leen soxlaa dañuy ñëw si yéen mais aussi yéen it xëy na du yéen a soxla ndax ñoom yéen soxlawu leen ñoom li ngeen def yéen ko def ngir ñoom parce que bii dul def jëm ci yàlla ak yonent bi yaakaar naa ne nekkutul loo xam ne ni yow Ousmane nga koy defal mais sa bopp nga koy defal yaakaar naa ne kon loolu war ngeen a mën a am benn coppi boo xam ne nii dem ci ñoom wax leen li nga xam ne mooy loolu parce que nekkut lu ndaw lu toll nii ñetti fan ngeen def li ni mel wax dëgg yàlla autorité ne ci ñu mën a war ngeen mën a dem asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum la umma islamiya asalaamaaleykum képp ku safo di wuyoo ci ashadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulillah mbokki jullit yi gannaaw buñ leen nuyoo dañ leen di jox seen wàccuwaay di leen yëgal que ni jàpp nañu ren la 2e édition des 72 heures de prière du feu imam Mamadou Lamine Cissé et de tous les habitants du quartier Mbaye Fall bu Benn Brak mbokki Sénégal cet événement islamique riche en islam riche en Coran aura lieu le 3
4 et 5 octobre 2024 fale ca quartier Mbay Fall bu benn brak. mbokki Sénégal événement ba nii lay tëddee maanaam chronogramme bi nii la lalu le 3 incha allah dañuy amal njàngum alxuraan ci journée bi yëpp le 4 ci suba si dañuy affaire encore li nga xam ni mooy njàngum alxuraan ndax njàngum alxuraan bu doy bu demee ba ngoon incha allah dañuy def xadaratul jumati bu demee ba le 5 incha allah maanaam mooy bés bu mujj bi dañuy def li nga xam ni mooy gàmmu bi nga xam ni dañ ci jàng alxuraan dinañ ci waat dinañ ci xamal nit ñi kan mooy yonent bi dinañ ci xamal nit ñi lan mooy suñu ponkum islam mesdames et messieurs mbokki Sénégal conférencier bi nag mooy ki nga xam ne mooy oustaz Ale Mangane nit bi nga xam ni ñëpp dañ ko ràññee ci alxuraan dañ ko ràññee ci xam lu muy wax mbokki Sénégal animation bi nag Bara Niass ak groupe am ñoo ko yor mbokki Sénégal nee nañu képp ko leen bëgg a woo am ci lu leer wootel ci 77 234 04 45 ma bamtuwaat ko 77 234 04 45 l'événement sera en direct et en exclusivité sur la SN5 TV kon nag mbokki Sénégal ñu joxe dig daje le 3 4 et 5 octobre incha allah fale ca quartier Mbay Fall bu benn brak